asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru diggu tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon talaatee tey jii rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub jëm ci moom astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atuubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al waalidu awsatu abwaabil janna way jur moo gën a diggu doomu ci wunti àjjana maanaam mooy sabab bi doom mën a jaar ngir tàbbi ca gën jaarafeti wunti àjjana fa xaafis ala walidayka awitruk kon na nga sàmm say wayjur wala nga bàyyi leen jubluwu ci tànn loola ci diggante ñaari biir yi li mu ci jublu mooy xupp la ngir nga wattandiku bàyyi sa ñaari wayjur ak soññ la ci nga sàmm seeni àq xadis bi ibnu maaja moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñeent fukki simili gée ñaar fukki waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin